شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci dul qa'da muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teetir ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi: yow sunu borom, nun day gëm nanu, yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, yàlla na nga nu yërëm, yow yaay ngeen ji aji yërëme. rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayrur rahimin. rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayrur rahimin. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne kenn ci yéen bu amoon toolu garabu tàndarma ak reseñ, ndox ya di daw ca biir, mu bari lool meññat, fekk mu nekk mag amee njaboot gu sew, ndax dana bëgg ca lëmbeer lu ànd ak safara dal ca tool ba lakk ko. noonu la yàlla di faram fàccee ay laayam ndaxte lee ngeen di xalaat. suratul baqara aaya 245. ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anharu له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu ngeen gisee teroteel weeru tabaski te kenn ci yéen bëgg tabaski na téye kawaram ak weexam, maanaam bu mu watu, bu mu dagg ay weexam ba ren di am tabaskeem ba noppi. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida raaytum hilaalatil xijja wa araada ahadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa asfaarihi. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h39, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili, di soo 19h24, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. tey ci dibéer ji mooy doon séenu bu njëkk ci weeru zil xijja, muy weeru tabaski. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.